jël ko ëwee ko deru tama takk ko sa loxo ndeyjoor foqat la. foqat la. salaamaaleykum ñu ñëwaat ci suñu beneen émission wax ci xam-xam di am mbégte di dalal Serigne Aliou Niang sëñ bi maa ngi lay nuyu. ñu ngi leen di fay di leen nuyu di leen siyaar di nuyu ñëpp di siyaar ñëpp wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana muhammadin bisimilah seen. ñu wax ñii dañu seetaan rek bu ñu fàtte bës cloche bi ngeen mën a abonné ci suñu chaîne di leen wax ne seeni commentaire tamit ñu ngi koy rafetlu saa su nekk ñu ngi koy gis sëñ bi ci commentaire yi sax de am na koo xam ne dafa ne woon garabu hémorroïde bi gis nañu bind 60 bi ndax mënuñu ko wàññil. waaw lan hémorroïde bi. waaw moom kay dafa waroon wax yokk. waaw ay hémorroïde buy faj hémorroïde ba noppi di faj colopathie ba noppi bu nekkee awraam dafa gàtt. daf koy génnewaat ba awra bi gudd. waaw bu nekkee nit ki ci boppam moom dafay am problème mu hémorroïde bi bu ko daanelee di ko tere lekkam di rees mel ni lu ko def estomac. bopp bi di métti da koy fajaale. kooku buñ ko yokkut kay buñ ci xalaat wàññi. mooy ndaale ndigg buy métti bi wala hémorroïde bi. moo ci gën a gaaw sax. ndigg luy métti. hémorroïde ci gën a gaaw. waaw wala amay problème mu ndigg li di métti ba mel ni ku amaale insuffisance rénale. waaw hémorroïde ci gaaw. moo tax gars yi dañ ci bàyyi xel. waaw am na ñu dem ci question bi. waaw léegi waaw kon mu nga baal ci kii rek ñu xam ne ni. garab bi loo xam ni yow hôpital boo fa demoon doo ko faju mu waaw ak gaaw nañ ci lu nekk macha allah. dëgg la li ñuy ay yooyu da leen a të. waaw ñun nag buñ la joxee garab balaa ngaa jeexal sachet bi wér. incha allah loolu sant yàlla la. sant yàlla bu baax am na ci sama benn gone boo xam sachet hémorroïde bi xam nga lu mu koy def ay bouteille 10 litres. benn sachet mën na cee génne 10 bouteilles. waaw. di ko jaay 10 bouteilles 10 litres. moo la waxee lu muy jaayee bouteille sax danga daan dégg. amul 75 000 loola. kon loolu du sant yàlla. sant yàlla bu baax. waaw kon yàlla na yàlla yokkute baax. amiin ñu leen di wax adresse moom moo nekk fële ca Golf Sud bi nekk fële ca cité Aliou Sow bi nekk fële ca Golf Sud. daa am ñu bëgg lu yomb de. téléphone yi nekk di 78 287 25 44 beneen bi 77. 853 67 80 kii sëñ bi dafa ni moom ab géwal la. te moom daal li mu bëggoon daal mooy bëgg ay kilifa ñu am daraja daal la bëggoon ay xarit yoo xam ne nii ay politiciens ak ay nit ñu am daraja daal la bëggoon di am nu muy def. xale de sànq ña ma koy wax ne ma ngi fiy woote sànq ba tey na ko waa baax na nañ jël question bi ñu dugal ko ci question yi waaw xam nga nag ndeysaan nit ku nekk ak métier te léeg-léeg ngay gis nit bañ a jox géwal day ubbi wërsëg gis nga géwal ak law bi buñ lay laaj rek da nga koo am buñ la laajul nag nekkoo ci jàmm. waaw dégg nga te géwal bu baax ak lawbe bu baax a yam fu ñu nekkee seen géer danañ ko xeetali ci situation yoo xam ne munu ci woon génn waaw dégg nga. te nag jamono ji ñu toll amub géwal moo gën ñàkk ko de waaw amub géwal sawet moo gënum ñàkk ko waaw dina la xelal. te ba noppi ndax géwal yàlla may na ko dafa xam doomu aadama. dina la xelal te ba noppi boo toppee ak xelam di ci ëpp dina la ci génne. waaw moo tax yooyee léeg-léeg nga gis nit ànd ak géwalam àndal goo xam ne yow nga foog ni dara la fekk xamoo ni géwalam lu baree bari moo ko cay xelal lu baree bari moo ngi ko cay génne. waaw fu baree bari lu bari moo ngi ko fay yónni géwalam di ko fa demal. te ñëpp a ko amee man mii am na si sama ñin ñoo xam du ma toog lu yàgg te déggante wuñ te luñ la xelal boo doxee da nga ko gis dégg nga moo tax ñooñu say nit la ñuy doon. dégg nga te di bokk ak ñoom waaye di bañ a jox moom say géwal amul benn njëriñ. kon képp koy kilifa del jox say géwal. waaw dégg nga ndax sëñ Mata Seck Mboros mag mu baax ma yàlla na ko yàlla yërëm te xaaree ko àjjana. da daan wax ni góor bu juddoo fa mu war a juddoo màgg fa mu war a màggee takku tekki. baat boobu dafa am solo de takku lan liggéey tekki fu mu mën a dëkk ci àdduna ña daan seet si baayam danañ ko ñëwal kon wax jooju dafa jara bàyyi xel kon ndaw liggéey képp a ko ji dégg nga mu ne takku tekki kon nag boo amee ay géwal yoo xam ne say baay lañ doon ànd ak wala say maam seeni doom toppaat la wala seeni jarbaat ak seeni la àndaat sa ginnaaw kon da ngaa war a góorgóorlu di leen bégal ci sa alal waaw mu néew ko bëri na nga koy bokk ak ñoom ndax kenn mënut jot kenn te wërsëgu kenn nekkul ci kenn waaw waaye nay rafet rek ñu koy jottalante
dégg nga kon li muy njëkk a jàngale ci loolu mooy kon kuy demi ji si nit dama koy jox ñetti aaya yoo xam ni na ko def bu demee am naa yaakaar ni bu fa demee danañ ko jox ndax lépp looy wuuti bëgg koo jot ci nu mu gaawee soo demee da nga ko jot képp koy wuutali di dem di ko ñaan mbaa nga koy abbu bëgg mu may la ak ku mu mën ni doon na ko jëfandikoo da ngay fexe nga daal di def wa fawidu amriya inna allaha illa allahi basirun bil ibadihi wa fawidu amriya inna allaha illa allahi basirun bil ibadihi nga def ko 3 fois nga daal def ulaika isballahi alaika isballahi huwal muflixuuna nga def ko 3 fois boo paree nga teg si afa xayra diinillahi yabxuuna walaw asam man fi samawati wal ardi tawxan wa karhan wa ilayhi turjaxoon nga def ko 3 fois nga tëfli ko sa loxo ndeyjoor raay ko mu booloo nga ne diw mi may seeti boo fa demee bu sama yaakaar tas si moom nangam laa bëgg na ma ko may wala yaa xam ni nga ko bëgg a ñaane nga ñaanee ko noonee nga tufli ko sa loxo nga raayale ko ba mu booloo nga raay ko sa xar kanam nga dem incha allahu rabbi seen bët yi bu ñeentee da ngay wuuti da nga ko am ci moom saa yi lii mbaa xam nga ni boo ko tuflee ci visa sax passeport sax ragal naa ni kenn du la rejeté saa yi lu garaaw la de yal na yàlla barke amiin amiin te mag ñi niñ ko daan jëfandikoo di ci am barke yal na ko yàlla defal kuy wuuti yi amiin dégg nga kon loolee na ko ñëpp di jëfandikoo ñi nga xam ne ñu ngi wuuti te bëgg a am dégg nga waaw am na nag loo xam ne mag ñi dañ ko daan jëfandikoo ci làmmiñu golo waaye loolu beneen xeetu xam-xam la golo gu ñuy door a rey ñu daggal la làmmiñ ba indil la ko waaw foo demee di wax kay boo tàllalee sa làmmiñ boo yuuxu ñëpp déglu da nga mel ni cubbalo waaw sa yuuxu da nga mel ni cubbalo ku la bañ a may day gisul ko bés boobu lay wàcc ba abadan dootul yëkkateeku ku amul chance moo lay bañ a may jeex na nit ñi dañ koy yëg seen biir yaram dañ koy yëg seen biir yaram buñ la bañee may waaw yooyu nag du loo xam ne ku ñëw nga defal ko wala nangam déedéet ci am fulla te doo ci am sentimental dégg nga kon yàlla na yàlla barkeel te yokk te yooyu bëri na njariñ kon ñiy dem di kaaj yi di ci ut dara nañuy jëfandikoo loolu dégg nga moom tey gis nga keroog rek laa ko doon waxtaan war nañ mi aaya gu nekk nga dugal ci benn santu nit nga jël ko ëwee ko deru tama takk ko sa loxo ndeyjoor foqat la nga ëwee ko deru tama takk ko sa loxo ndeyjoor wooy wuti dañ lay may te foo dugg saf sàpp day ànd ak xorom nag alhamdulilah seede yàlla ñaar dëgg amut dégg nga day ànd ak xorom waaye fooy wuti dañ lay may nga saf-sap waaw nga saf-sap am na ñoo xam ne nag du ñu géwal waaye ay waaykat lañ waaw ay artistes yu ndaw lañ te dañuy bëgg ay jàppale dafa bari nag léegi Sénégal waaw artiste boo xam day mën lu ñuy def waaye dañu am moyen nu jàppale waxoon naa ko fi te danaa ko mosalaat warga ak santal warga ak santal dee ko boolee di ko sangoo di nga am njàppale warga ak santal warga bii ñuy jaay ci bët yi warga bii ñuy ataaye ak santal dee ko boole di ko sangoo dañ koy ataaye ba pare wala buñ ataayewul sax jëla nga baxal fajar teel nga sangu ci da nga am njàppale dégg nga kon loolu na ko nit ñi waaye da nga koy baxal nga koy baxal nga sango da nga amul njàppale dégg nga kon loolu na ko nit ñi di jëfandiku te it di sangu wàllum cat gars yi léeg-léeg dara du leen téede dañuy dem nit ki dem ba leen di jox sax nit ko ku mel ni xolam dafa tàng ci ñoom fekk yow dañoo ànd ak cat yu bon am ñoo xam ne dañuy am rab dégg nga ndeysaan benn gone loolu la ma doon wax ne moom man xaw ma jigéen ñi li topp moo tax nit ñi duñ ma may ma ne ko loolu sequt ak dara yéen seen mbokk artiste da ngay gis léegi ku nekk ak kiiwam ba noppi sax génn léegi ñu jox xaalis bu bari loolu sequt ak moom dara waaw da nga yor sax moo tax man li ci ëpp artiste mu ñëwee doo leen sangu kii dégg nga sunguf rek moo gën a gaaw seen mbir waaw dégg nga ndax dafa am nit ñoo xam ne boo yorul yenn ci xeetu gàllaaj bi du ñu yëkkati xaalis di la ko jox xalaatuñ ko si àdduna dañoo nay te nit ki mënul di la taggal say maam may la crédibilité li waaj naan crédibilité tubaab naan crédibilité nga koy am si nit ñi ba noppi nit ko nga ne doo ko teral saala loolu daa mën a ne mënul nekk kon yàlla na leen yàlla defal sutura ñoom kii ñoom moom woykat yeeg ñoom woykat yi géewal yeeg lawbe ak ñooñu ak képp ko xam ne yaa ngi ci mbirum te moonte feru lawbe bu feccoon rek ba fer bi dagg nga def ko sa poos doo ñàkk
moo tax yàlla moo def si ñoom barke. bu tax gars yi wuti coro law bi dagg sañ nañ ko de kii rek lañ sañ nañ ko te jamono law bi noonu la bëree wërsëg. law bi ak géwal dañoo bëri wërsëg. waaw te dañoo mën a togg. waaw macha allah. sama gars yi faaleen yeeg jaañeen. ñoom moom ñooñu la ñuy gën a soxla. xam ñooñu la ñuy gën a soxla. dégg nga ñu xam mën naa a ne togg sama caméraman moom nga xam ne nii mu ngi bëgg a. yàlla yàlla yokk booba léegi. su amoon xëy na ci kii wu law bi. waaw dina ko arrangé mu am kon kii dootul xëyati. ndax ñooñu dañuy mokk poj mata kii bu ko amoon du xëy seeti. kay dégg nga waaw kii bàyyi ko yiw yi kii rek. waaw kii boobu bu ko takkoon dañuy am problème. kii muy tardé sans dara yow nga bëgg koo indi problème. yàlla yàlla yokk. jërëjëf tabaarakallaa ñu rafetlu émission bu baax a baax a baax. yàlla dafa seeni mbir dafa suñu mbir. jërëjëf mu def ci poche dara adresse waaw bi moo def ci poche dara yu Aliou Sall yi. waaw adresse bi moo nekk fële ci cité Aliou Sow bi nekk fële ci Golf Sud. téléphone yi nekk muy 78 287 25 44 benn bi 77 853 67 95 di leen jox rendez-vous suñu beneen émission wax ci xam-xam.